bi ñu leen nuyoo di leen dalalaat ak jàmm ci seen bii di Leader TV di wax ni bu leen fàtte abonné gannaaw loolu ñu ñëw ak yéen ci revue de presse nag ñoo ngi njëkk Rewmi Quotidien moom ma nga fësal l'international sénégalais bii di Sadio Mané gannaaw final boobee nga xam ne ñëpp doon nañ ci xaar foofu la sa Allemagne diggante Bayern ak équipe bii di Leipzig l'international sénégalais bii di Sadio Mané nag ñoo mujj dóor équipe boobee di Leipzig moom l'international sénégalais bii di Sadio Mané moo tax journal mi ngi fësal naan première match la am sa Bayern na googee dugal première biiwam jël fa première coupam foofee sa Bayern na moom l'international sénégalais bii di Sadio Mané ba tey journal bi mi ngi fësal équipe bu Sénégal boobee nga xam ne qualifié na sa CHAN boobee di am si 2023 bii ñu jëm. Rewmi Quotidien dañuy jubali yéen kaay bu groupe Futurs Médias ñu gën ko xam si record moom record mii nag mi ngi fësal final boobee nga xam ne doon na am sa Allemagne ñu dubbee ko Super Cup d'Allemagne Bayern na gii doon ko jàkkaarloo Leipzig mais l'international sénégalais bii di Sadio Mané moo tax journal bi mi ngi bind di fësal naan Sadio Mané première match officiel foofee sa Bayern na première trophée moom l'international sénégalais bii di Sadio Mané journal mi ngi fësal naan loolooy mu commencé sa Bayern na am na doole ba tey journal bi mi ngi bind di fësal naan moom Sadio Mané mii ay kàddoom si journal bi muy xamle naan foofee si Bayern na bëggaat naa fa jël ay yeneeni trophée ba tey beneen journal bi ñoo ngi fay fekk beneen l'international sénégalais ñu gën ko xamee turu Bamba Dieng mu nekk fee sa Olympique de Marseille moom Bamba Dieng mii nag waa Marseille yi dañu bëgg a tàqalikook l'international sénégalais bii di Bamba record dañuy jubari stade moom ma nga fësal l'international sénégalais bii di Sadio Mané champion d'Afrique bii mu ngàbb super coupe d'Allemagne bi noonee di doxantoog moom gannaaw bi nga xamee ni ñoom Sadio Mané ñii ànd sek waa Bayern na ñoo si doon jàkkaarloo équipe bii di Leipzig ñoom Sadio Mané noggatu si Leipzig noggatu yu metti moo tax journal bi mi ngi bind di fësal naan Sadio Mané mii ma nga jël na juróom-benneelu kubam si atum 2022 bi ba tey journal bi mi ngi bind di fësal naan atum 2022 bi l'international sénégalais bi champion d'Afrique bii di Sadio Mané du ko si masa fàtte gannaaw bi nga xamee ni jël na si juróom-benni coupe ba tey journal bi mi ngi bind di fësal final boobee amoon foofee sa France diggante Paris Saint-Germain ak équipe bii di Nantes moom Paris Saint-Germain gii moo si noggatu Nantes noggatu yu metti coupe boobu ñuy tudde trophée des champions Paris Saint-Germain jël na revanche am si Nantes googee biir réew mi dañuy jubali bitim réew doxantu foofee sa France fekk fa journal bi ñuy wax l'équipe bii nag moom mi ngi fësal Paris Saint-Germain googee gannaaw bi nga xamee ni journal bi mi ngi fësal di bind naan lancement réussir moom Paris Saint-Germain gii commencement am championnat am baax na gannaaw bi nga xamee ni jël na coupe boobee ñuy wax trophée des champions doon si jàkkaarloo équipe bii di Nantes duma si Nantes ñeenti bal ci dara moom Paris Saint-Germain gii ma ngay doxal foofee sa France gannaaw bi nga xamee ni ñeenti biiwu Paris Saint-Germain gii Lionel Messi moo dugal benn kii di Sergio Ramos nekkoon Real Madrid moo dugal benn kii di Neymar dugal ñaari bii moom Paris Saint-Germain googee jël na revanche am si équipe bii di Nantes